asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fii ngeen gis nii moo di Baqiya ñu di ko wax murit ga mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ne fii de képp ku fi ñëw bu fekkee sa xel gudd na tuuti war ngaa xam ne àdduna jeex na fii de képp ku fi jaar bu fekkee ne am na looy xalaat tuuti war ngaa xam ne àdduna jeex na ndax gis ngeen ne lii nga xam ne moo di Baqiya fii ñu nekk ñu di ko wax murit ga gis ngeen ni mel mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii doy na waar nañ jël sunu xel ak sunu xol ñu def ko ci sunu borom te xam ne àdduna jeex na ba noppi ndax xam ngeen ne lii yemul fii dong fii ba sa bët fa mu yem boo xoolee di nga gis li nga xam ne moo di ay armeel te nit rek moo fa tëdd kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nanu delloo si sunu xel ci sunu borom te xam ne àdduna jeex na te bu dul tey di suba ndax kenn xamul kañ la ah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tiit jot na waaye jaamu yàlla jot na nanu ragal te xam ne àdduna moom